ñi ñooy ndeyu daayira bu ñu tuddee parce que soxna Anta Xuma nga xam ni mboolem waa kër soxna Anta Xuma mën a bokk ñii ñoo jiitu ndax daayira waa kër soxna Anta Xuma ngeen di jógee si ko jox ñooñu ñi bu ñu tuddee jëriñ soxna day jàll moom mi nga xam ni moo jiitu mboolem ne soxna nekk ci mbooloo mi day jël kàddu cant googu di ko tàmbalee ci moom soxna Mbaye Mbaye soxna Aji Diallo gërëm ma gërëm comme ci gërëmul it na nga xam ni sama ngërëm doo ko laaj wax nañu it na ngeen xam ni kii ma leen boolee ni may jëfee lay jëfe ni may waxee lay waxe te fii la ko waxe woon waaye ñun it nanu xam ni kii ñu boolee si Cheikh dafa wax da ngeen ko jàppee sang da ngeen ko jàppee sëriñ waaye da ngeen ko jàppee kilifa te fii la ko waxe woon moom it kon nan na xam ni jëwriñ Njóogu ñun ñu ngi ànd ak yow tey ak ëllëg di ànd ak yow bu suba di ànd ak yow ngoon di ànd ak yow guddi di ànd ak yow bëccëg ginnaaw Serigne Saliou Touré amuñu lu ñu gën a kawe sa jëmm ji ndax Serigne Saliou Touré moo ñu boole ak yow ba ñu jébbaloo ci Serigne Saliou Touré Serigne Saliou Touré kenn la booleel muy sa jëmm ji kon ñun buñ bëggee làq ngërëm te bu fekkee nar nañoo làq ngërëm yi nar koo amee keneen te ànd ñu kooku yow yàlla wuñ làq ngërëm Serigne Saliou Touré ñun Serigne Saliou Touré dañoo doy sëkk ay waxam it dañoo doy sëkk kon mbooloo maa ngi nii yaay suñu kilifa tey yaay suñu kilifa ëllëg duñu dëpp duñu daw duñu daay te wóor nañu nit yow it doo yaafus te it doo am xaar ngay dëkk si biir te ngay dëkk si biir boo ko ñaanee jëm ci dégg yuux yi mbott di ko tey naan waaye ku not dee not segg bi ba far tàkk nii mu daw doo soowee ki béy ñi yuux yëpp ay béy Serigne Cheikh Touré mooy génn gi mooy génn ak njolloor gi Serigne Cheikh Touré mooy lépp ñun Serigne Cheikh Touré la ñu am Serigne Cheikh Touré la ñu gëm suñu xol yi Serigne Cheikh Touré rek moo ci nekk waaye ndigalu Serigne Cheikh Touré dafa kawee ci ñun leneen lu dul ndigalu sëñ ndax ku dul Serigne Cheikh Touré rek bëgg ngaa mel ni sëñ bi tuddoonu sëñ bi waaye sëñ bi yow la ñu boole kon ñu ngi ci yow guddi ak bëccëg sëñ nga ñëw jàpp yeew baa ñuy saaga baa ñuy xas Serigne Cheikh Touré jar na ko te yow jaral nga ñëw wóor nañu doo yaafus kon jëwriñ ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér waaye bu jàpp ak yee gawar feeñ li ci kanam rawati bëgg kon ñuy ñaanal Serigne Cheikh Touré gën ko yàgg lool Touré Balla ànd ak wér kàddu yu gàtt ndax kàddu moom ci gën mooy xeerul kalaam maa xalla wa dalla li gën a néew te lam moo njëriñ bu jógee ñu jox Serigne Mass moo nuyu ñi mu àndal tamit nuyu waale mbooloo jërëjëf sëñ Bamba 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 Serigne Saliou Touré yàgg fi lool Serigne Saliou Touré yal na fi yàgg te wér Serigne Saliou Touré yal na fi yàgg te wér Serigne Saliou Touré yal na fi yàgg te wér Serigne bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la joxaat sa wàccuwaay di la ñaanal yal na yàlla guddal sa fan yal na
na yàlla wéral sa cër ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul biñ la nuyoo ñu nuyu say dëkkandoo di nuyu maanaam say rak ak say mbokki taalibe Serigne bi ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay di la wax ne bis bii tey dañ koo ànd ak suñu dëkkandoo muy sëñ Ndiogou Ndiaye mii comme ni ko mbokku taalibe yi yëgitee kàddu yi léegi doon ko waxe at mu jot ñu ñëw fi ñaari yoon ci kanamu maanaam Serigne bi bu ñu ñëwee siyaar ko jox ko suñu addiya mu ñaanal ñu soññ ñu bañ ko talee di def ak léegi yàgg na ba tax bis boobu moom la tey sëñ Ndiogou Ndiaye mii di féddaliwaat ndax lii dafa doon loo xam ne nii ca mag ñaa rek lañ ko daan gisee nga def say xéewal wut say nag togg say bernde ànd ak say mbokku taalibe nga ne fan laa jëm nga ne ki ma yaakaar tey yaakaar ko ëllëg ci kooku laa jëm kooku mooy kan di Serigne Saliou Touré kon Serigne Saliou Touré yal na fi yàgg te wér Serigne Saliou Touré yal na fi yàgg te wér Serigne Saliou Touré yal na fi yàgg te wér sëñ Cheikh sa taalibe la ñu àndal di Ndiogou Ndiaye mënta doon dara lu dul ak taalibe te taalibe rek lay mën a doon waaye ñun ñoo dëkk ak moom fee ca sa Talamé ak sëñ Mass Fam mii ak jëwriñ ji mu toogal ñun de dëkk gi ñu dëkk ak moom maanaam si Talamé suñu ne kii taalibe Serigne Saliou Touré ñu ne ah kay Ndiogou Ndiaye ñu ne taalibe Serigne Saliou Touré ñu ne ah kay ndax lan dafay segal Serigne Saliou Touré ndax ni muy segale maanaam Serigne Saliou Touré sëñ Ndiogou Ndiaye ku ñëw maanaam dis ko soxlaam donte amu ko maanaam dina ko wuti ku ñëw jox la moom jëwriñ Ndiogou mii li may wax nii dëgg la ndax li may wax moom mii du ma bokk ak moom bàmmeel déedéet su may malakal moom di tësi moom mii du ko yëg kon li may wax suñu borom naanam laa koy seedeel sëñ Ndiogou suñu dëkkandoo nga siyaar bi at bu jot ñu koy ànd ak yow nga koy ñëw ci kanamu sëriñ bi yal na nga ko gën a man yal na nga ko gën a man yal na nga ko gën a man yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla wéral sa cër waaye nag fi nga teg sa tànk foofu rek la ndax Serigne Saliou Touré rusloo woo ko ku la yaakaar nga gis ku yaakaar Serigne Saliou Touré ñëw diis la ko nga faj ko ci barke Serigne Saliou Touré kon yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla wéral sa cër kàddu gi du mën a gudd lu ci jub nag ñu xam ne sëriñ bi la lu ci dëgg tamit ñu xam ne doomu aadama moo matali kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum teg ci Abdou Karim Seck bu góor gi bàyyi muy si Seck mii ku ne xam digganteem ak Serigne Saliou Touré moo taxaw taxawaayu bàyyi ba fa tabarakallahu kon ñu ñaanal ko moom it yàlla yàlla defal ko tawfiq kàddu yi du gudd kàddu yi cant la ak ngërëm ndax olof mooy wax ni jëriñ ba dox la ko léegi bu ñaab yàggee gawar feeñ waaye bu yeewu matee nag ñibbi géej jëriñ Ndiogou Ndiaye ñun li tax ñu sopp ko mooy daa dirisiwul ci li mu nekk yokkutul ci li mu nekk ndax Serigne Saliou Touré day na ko sëkk te man nag su ma waxee ci moom war nañ koo mën a gëm ndax Seydi Hadji Malick doy na sama ndam ba mu fees kon su ma dee wax ci nit rek jëfam moo ni toll ak pas-pasam muy koo xam ni loo ko wax lu dul Serigne Saliou Touré gisul loola. jëriñ Ndiogou Ndiaye bis boo dikkee ci moom donte da nga koy ndax tuddal Serigne Saliou Touré rek
amul laayeen ku sopp Serigne Saliou Touré sopp te nag bu mat a sopp la ñun li tax ñu sopp ko mooy sunu tur boo ko tuddee tudd Seydi El Hadji Abdoulaye Sy Dabakh te ku ne xam na ni Seydi El Hadji Abdou li mu meloo nag Serigne Saliou Touré Serigne Saliou Touré dajji na miiram ngir oto Alaaji Abdou mën a dugg ci këram te ku fonk sa kilifa nag nga fonk looloo waral jëf ji nga xam ni jëwriñ Ndiogu Ndiaye mi ngi koy jëfal Serigne Saliou Touré mu wër àdduna bi yëpp nag kenn dootul laaj jëwriñ Ndiogu Ndiaye kenn lay liggéeyal kon su dikkee di ziar si Serigne Saliou Touré lu mu ñu fekkoon dañu koy bàyyi moo tax ñun ñëpp ñu bàyyi suñuy yitte ñëw ngir taataan ci yiw bi taataan ci barke bi taataan ci xeewal bi nga xam ne moom moo fi wàcc te nag olof dafa wax joo xam ne yàllaa ko dindi mooy jiw dama koo jege ba mu ëpp moo tax matuma ko seede yàlla ni déedéet wa ma shahidnaa illaa bi mahallinaa koo xamul waroo koo mën a seede te ki jege moo xam kon nag ñoo ngi ñaan liggéey bi yàlla na sax yàlla na yàgg yow de ku la song Serigne Saliou Touré lay gis si kanamam ku la féete ginnaaw Serigne Saliou Touré lay gis ndey joor càmmoñ ci kaw ci suuf yëpp Serigne Saliou Touré lay gis ndax yow yaa ko mën a sëkk turuse woo ci li ngay def da nga koo ànd ak sa gëm-gëm ànd ko fa tabarakallahu détermination boo xam ni amul fu mu yàq te gëm naa ni Serigne Saliou Touré bu laajoon loo xam ni bakkan da cay rot yow sa bakkan bi nga jiital kon xam naa loolu ci sa pas-pas kon ñoo ngi lay ñaanal fi nga tegit Serigne Cheikh Bamba Touré bi xam nañu ko ndax dañuy waxtaan lu bëree bëri ca koo ko benn yoon te nit nag ah bu yàgg ci loxo lu la téye nga xam ko kon Serigne Cheikh Bamba Touré ñoo ngi lay ñaanal yal na yàlla guddal sa fan yàgg say rak yëpp ndax it ah ñib day jël njureel jënde ko taalibe te yow noonu nga def yàgg say rak yëpp yal na yàlla fay leen jëriñ Ndiogu ñu ngi lay sant kaabee kat waaye kon dinañ wax lu gën a yaatu lii ndax xam nañ sa taxawaay ci Serigne Saliou Touré fa tabarakallahu waaw bismillah ci kàddu yi kat man moom damaa bokk ci njaboot Serigne Saliou Touré moom lañ ma bàyyile mooy sama baay sama doom yi yëpp moom moo ko tudd di def xaru tabaski yëpp ñun ba nu bàyyi ma si juree danoo jël ñëpp jébbal Serigne Saliou Touré nii mooy seen baay Serigne Saliou Touré boo Kora Seck muy sunu mag nekkal bi fi ñun tamit ñi tey bàyyi mise rek moo di jàpp si ñun duñ toog sama mag am na problème mu terrain ban ci waxtaanee ba pare kon naroon koo téye Serigne Saliou Touré ba mu ko yëgee moom moo ñëwal boppam yëkkati kayitu terrain bi kii man maa ko parce que ñii samay doom la Serigne Saliou Touré dafa di kenn koo xam ne ñun mooy suñu kilifa lépp ñun moom la ñuy tiitaroo ñun mooy suñu baay ñii tey jii ñun ñoo bokk baay Serigne Saliou Touré moo ko wax mu ni samay doom ak doomu baay mi sekk laa yemal parce que ba ma fii ñëw 1980 seen baay ma teeral ma fii mu dëkk kër Ba Alaaji Modou Ka muy ànd ak moom Serigne Cheikh Tidiane si yëkkati juróomi million ñaari ëmb yëre def daa koy dalalee Serigne Saliou Touré ñoom ñëpp ñu si ànd sama papa ànd ak moom ànd ak njaboot ñun ñëpp ñu jaxasoo kon tamit ba samay doom ci ñaaree Serigne Saliou Touré la bokk kon tamit ñu ngi séddale kóllëre di ñaareel si Cheikh liggéey bi yokk di wax ñun ñëpp si njaboot gi la li waajuram doon def ni ko kër Alaaji Mbay Seck ak di benn la këram la lu mu soxla rek bu ñu ko waxee rek ñu ngi si tànk. macha allah sëñ Cheikh bëgg naa ñun nga ñaanal ñu ko moom mii fa tabarakallah jàmbaar la ndax li muy def ci dëkk bi ngir yàlla xamul kii murit la xamul kii tijaan la xamul kii laayeen la man li nit ñi gëm gëwuma ko ndax damay wax ni as ndox mënut a jàpp as ndox mënut a sangu farata as yére mënut a solo sport kon as murit xàppati tijaan damati laayeen ñoo yàq dëkk waaye ab boo ko gisee ko mat sëkk la waaye as mat kon fa tabarakallah ñu bëgg a bokk ci mat nag moo tax fa tabarakallah ñu wax loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi jéggalu kat bi loolu la ñu seq ak sëriñ bi
fekk moom itam mu jëflante man jëflante biir boobaat léegi wax dëgg yàlla bu ma fajuli soxla it ñoo ngi may yaakaar waaye ji koy koroot nga yor ndax koroot ban ko wëccee ca tool ba niñ koy toggee ci cin li soppiku daa xonk rek waaye li fi motoon a wax yëpp wax ngeen ko ndax daf ko ba nu ko laajee noo tudd dañuy Samba Ndiaye waaje ni ko sant bi mu ne ko boole naa ko ci kon bu fi dajoo di jëmmi Serigne Saliou Touré ndax nit ñi wuute la wuñu la Serigne Saliou Touré ku xool sa toogin wi yaru wi bu sa baay bi toogoon fii nii lañ toogee fa tabarakallahu jëwriñ Mbodj nag ñun dañoo bokk ak moom suñu lépp jëwriñ Jóob am naa fi problème Moaz bi xam na li may wax mu dogu ci yàlla ni ma giñ naa ko Serigne Saliou Touré Serigne Saliou Touré du ma gàcceel te problème ba problème mu justice dem na ba yegg fu ne waaye war rabbil kaaba ci bi ñu demee lépp yàlla def ci def sutura mu dogul ma ci Serigne Saliou moom Serigne Saliou du ma teg gàcce kilifa nag boo ko cofee loo nekk mu jox la Serigne Mansour dañuy taalibe ba Serigne bi maa fàtte woon ne Serigne Mansour ni ko taal bi bu bañee ko ko fàtte day fàttaliku sëñ bi foo toll yaa ngi fàttaliku Serigne Saliou Serigne Saliou du la fàtte ñii mu la boole nit duñ la fàtte duñ la war ndax waroo leen te ku warul sa bopp nag sa kilifa du la war ku warul sa kilifa ñam la boole duñ la war ànd bi yàlla yàgg te sax bu ñu fi dajee ñun ñii ci ay mbokki taalibe motoon ngeen seen jotaay bi yéen kot motoon ngeen ko waaye li tax ñun ñëpp wàlli si ñëw toog te buñ fi doon toogee ba fajar nga jaral na Moaz mi da doon def gàmm mu yeew nag boo xam ne mat na téeméeri junni ñëw jox boole ko ànd ak délégation bu rëy loolu ñun boo ñu ko defalee bu ñu toogee ci sa jataayu daar feeñal ñu parce que yi ñu boole daaraanu boole waaye boo ko njabootu Serigne Touba moo nu boole rawatina nag bi ñu bokkee Thiès Thiès fii li ma waxoon a dëkk wa rabbil kaaba ci lu fi nit di def te loxol Serigne Saliou dugg ci loolu du dem ndax maam doo ko waxoon te Serigne Abdoulaye ci sampam du jooy kon ñi ko samp ñëpp mënuñoo ànd ak Thiès di ko wor ñëpp bëgg a ànd ak njabootu Serigne Saliou te ñoom sàkku wu ñoo ànd ak kenn nag xeebuñu kenn nag waaye dañoo doyloo li am waaye ku jaxasoo ak ñoom xam ne jaxasoo nga ak ñu baax sëñ Xaadim Touré mi ku baax la man dañ maa booleeg moom ñii nañ teg moom waaye gor piir la ku sagar wéy juróom la yàlla la yàlla dolli kattan waaye ni nga ko ànd ak sa mag yi nii rek la yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla ngeen di am lépp sëñ bi lu ngeen am yàlla départ ci sëñ bi te yàlla bu mu weesu sëñ bi nag ñu koy ànd ak yéen rek nag fu ngeen gëstoo gis moom daal bu soree lu paas ñëw bu jigéen lu dox ñëw wasalaam. nit daan wax naan ab toogkat kese la man yii rek wuti suñu Touré nee nañu nit toog na 2014 nit taxawaayam moo Firawna ñoo yem waaye keroog bu may ñëw indi ziar bi fii la ma topp ci talamen dañoo ne bu ñu ñëwee sëñ bi toroxal ko keroog sëñ bi dani ma wallahi ana Xaadim Jóob ngay filmé yi yàlla gërëm na la yéetu gi suñ Tuubaa gërëm na la ku la gërëm mu ndog kii tooñ du dem fenn waaye kii fayu du dem fenn ca la moytu lépp man fekk ko fii mu toog 2016 taxaw fee siñ Seex dóor juróom-ñaari bal def yii may def gars yi ne bu yeggee sëñ bi wax ko boppam maraam wuti ko man gisu ko pour Sëñ Touré dani ma liggéey bii moo indi Sëñ Tuubaa ci jàkka ji te wóor ma ne boppam lay wax man Sëñ Touré ay summee ko nekkal Sëñ Tuubaa Seexul Xaddim la ki demoon géej gee war fii Sëñ Touré gii man lu ma gëmul du ma ko wax daf noo ëpp Sëñ Tuubaa ci njaareem dafa boole nit ñi ay ndab ku soxla Sëñ Tuubaa ndab yi ngay waxal dem waafee ci Cees nit la nu booleel kon nekk ak sa tolluwaay nag sëñ bi daf noo ëpp sëriñ dañ fee sës kon yàgg fi te wér kon nag bu ñu noddee ba ñëw toogaat sama kàddu sëñ Xaadim jox naa la ko nga waxal ma ak sëriñ bi ndax lott naa ci wax ko waaye sëñ bi daal ku tedd ki daal nii la daan def ndax it lu nekk daal sëñ bi dafa am lu nekk yii moom ba maag moom xorom seeg léget yeeg léjëg yeeg takkaay yeeg yaa am ku ne boo amee ku ne nag wóolu ne yor ku ne da ngay gis lu ne te mën ngaa dikk lépp lenn jaaxalu la doo jommi de dara mun laa jaaxal Touré bal kon yàgg fi te wér la coow li bari bari boo gëstoo wóor na la ni yaa yor gaynde yi général baa ngi nii gaynde gaa ngi nii lu ci des usal te jàll yow joxal
eggale tuli gi ci doole si jot sëñ bi xaw ma dégg nga maam génn nag maa ngi yaa ngi wallahi man sa gannaaw loolu may waxantu li ma bëgg a jëf ci màggal gi jëfaguma ko li ma bëgg a jëf ci gàmmu jëfaguma ko. kàddu gi nag yar rek ca lay jëm mooy sant sëriñ bi ak sàkku ñaan ci moom ci tawfeex bu rëy gi nga xam ni defal na ko jëwriñ Cheikh Ndiogou Ndiaye boole ko ci ñoñam samp ko ca Touba Cité Lamine boole ko mbooloo mi nu ànd di liggéeyal sëriñ bi ca nam leen ko digalee waxtu wu ne ñoo ngi laxasaayu nekk ca boobu liggéey te di ko sellal amuñu guddi amuñu bëccëg seen yitte jëpp ci liggéey bi rek la jëm seen xol yi setal nañ ko sellal ko génn ci lu dul sëriñ Saliou Touré seen i poos jébbal nañ ko sëriñ bi lu leen saafara wërsëgal muy néew ak a bari du mooy sëriñ bi seen kattan jeexal nañ ko tàkk ci liggéeyal sëriñ Saliou Touré amuñu jeneen yitte loolu nag la leen ko man loo du seen ñàmbar du seen pësiyëf waaye mooy ndimbalul sëriñ bi ndimbal loolee nag sëriñ bi ñoo ngi dagal nga di ñu ko dolli waxtu mu ne ñu gën a jekku digal gën a sax ci bëgg la te gën a sax ci di la liggéeyal ndax diggante asamaan ak suuf dañu fee gisul teraanga ju gën a rëy sa jëmm ci bañ di ko sàkk yow rek yaa fi ne yow la sun borom joxañu yow la sallallahu alayhi wa sallam joxañu yow la sayxul xadim joxañu mbooleem gaa yu baax yëpp sa ngërëm ak sa mbég lañuy sàkku jëmm ju mel noonu nag ku yàlla defal tawfeex nga bokk ci njabootam te di ko liggéeyal saa borom di seetlu dara la la war kay mooy saxu ak cant te cant ga nag cantuk làmmiñ da cay ndaw da ngay boole jëf te jëf jën na ëpp wax ci ndax sun borom loolu la digaloon Seydina Daawuda jëf ji nag ku ne xam na ni ak cant la ndax sallallahu alayhi wa sallam di ko borom yëgalee dam mu xalimat bakkaaram toppatu ko dara daa fana ne julli ngir sant boromam kon sun borom ci jëf la ñu koy sant jëf jooja nag ku ne jàkk seen taxawaay bi xam ni yéene nga ci ndax barab bii miin na sa jëmm ji lool miin mbokki taalibe yi nga àndal sëriñ bi it yàgg nga làq ay ngërëmam yàgg nga làq ak cantam yàgg nga làq mbégteem waaye lu mës a ñëw yëgoo ca sa bopp doxee woo ko waxee woo ko jël nga ko def ko ak laxasaay gën a sóobuwaat jëmmam ji wan lépp gannaaw màndal na la ci jëmmam ji reggal na la ci jëmmam ji defal na la tawféex ci jëmmam ji te loolee kanam lay jëm waxtu mu nekk ndax moom kat ab sampam day gën a dëgër di gën a meññ keram di gën a sedd ay meññ itam di gën a neex di gën a laaw ci mboolem nit ñëpp mu doon njëriñ lu yaatu ñuy seedal sëriñ bi ni ku am taxawaay la ca Touba Cité Lamine ci taxawu taalibe yi ni ko mbokk yi seedee ku yàlla nattoo tawat ba nga lay jàppale ci wërsëgam kem kàttanam ku ci am bisu mbégte ma nga cee def alalam di la ca taxaw di la ca jàppale ku ca faatule taxawu na mbir ma def ko yëfi boppam ba lépp rafet mboolem taalibe yi féete foofee tiituñu dara jàquñu dara ngir taxawaayu Cheikh Ndiogou Ndiaye nii mbokki taalibe yi ànd ak moom mi ngi leen di yar ci ak njub di leen jàngal alquran sos fa daara di leen jàngal xasida yi di leen jàngal it seen diine di leen nàmpatal ci bëgg Serigne Saliou Touré ak di ko liggéeyal daanaka ak jot amu ko ndax dimanche ña ngay dajee di daayira samedi ña ngay dajee di daayira guddi aljuma ña ngay dajee di daayira yeneen gisee ña nga cay nafar ña nga cay dajee te lépp jëm ci liggéey bi kon xëyuñu fudul ci sa jëmm ji ci la ñuy xëy di ca gont yi ñuy seede nag tey yu ñu baaxoo rek ci jotaay yu mel nii ku ne yëkkati kàddu di seede waaye ki ngeen fekk si moo leen gën a xam seen bopp ndax li fi yéen moo ko fa def lii nag lu ñu baaxoo la rek waaye du caagi ne dañuy xamal sëñ bi lu mu xamul wala yu mel ni ko yooyu
ñuy seedeel sëriñ bi li nga xam ni dund nañ ko Cheikh Ndiogou Ndiaye mi ay mbokki taalibeem it yi nga xam ni ñoom la bokkal ëtt bi jokk na leen jokk ko rafet mboolem mbokki taalibe yi maase nañ sant ko gërëm ko ci taxawaayam li waral loolu mooy def na ñëpp ni boppam ko xewale teew na ca teewal alalam ak njabootam mboolem daayira yëpp amul xàjj ak seen kon nag moom jàmbaar la joo xam ni jëfam ak taxawaayam ci kër sëriñ bi ràññi ko na lool ni nga ko waxee léegi sëriñ bi kat ku ne xam ne ni lu mu mës a teewee te muy joonu ca booba la koy dinti waaye ñëwee nga ci moom nu ne te mësee su la dégg mu béral lu dul kàddu yi cant ak i ngërëm ak i ñaan ak mbégte mu ñeel sa jëmm ak mbokki taalibe yi nga àndal kon nag noo ngi ñaan sëriñ bi mu dolli la kattan gën laa dëgëral gën laa defal tawfeex te it li nga wax léegi rek moo ci nekk jëmm ji di sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mooy jëmmi sëriñ Saliou Touré loolu yi ku ko wet di ku ne sam xel a gàtt ba ki ñaan lekk sab xol waaye ku ne xam ne ni sëriñ bi moom la def mooy ay loxoom def ko muy ay tànkam def ko muy ay bëtam muy jëmmam di ko doxal di ko waxal te booba ak tey masee su la gis mu wax loo xam ne dañu naan lii sëriñ bi waxu ko woon ba mu jëf loo xam ne dañu naan lii kat sëriñ bi jëfu ko woon liggéey bi bakkanam la ca teg sakku ci aw tagg ragalu ci aw ŋàññ dund ak dee la ca yamale gisul lu dul sëriñ bi ku ne xam na ni daraja du yitteem ndax am mbubb moo ñu gën a woyofle du dem ci barab ba toog ci kaw bu yeggul képp ñëw na ci barab muy taw ñu tiimale ko parasol mu àndale ko mu gisul dara sëriñ bi rek la gis kon nag lii ñu koy defal buñ jàpp ni jëmmam lañ koy defal bàyyi da ci yëg da lay bànneex déedéet moom sëriñ bi rek la yëg ci xolam tey jii kat bu tolluwaay bii amee benn taali bi yeewu su kenn tëddul di nelaw ñëpp sawar ab taxawaayam taxawaay bii su amutoon tey ñun ñëpp gënam kenn du xam foo jëm waaye taxaw na tey ba dara sooxewul dara laalu suuf lépp ca kaw li kaw kon sëriñ bi ñun ñoo ko amee ak cant joxuñu ko ab dërëm kenn ci ñun ku ko fajal aajoom amul ndab yii jëmul këram ci daara ja la jëm gàtt yee nu andi jëmul ci jëmmam jë ci kër sëriñ bi la jëm léppam sëriñ bi la kon nag dañuy ñaan ñun taalibe yi ci barkeb sëriñ Saliou Touré jàmbaar ji mu ñu booleel mu saxalal ñu ko ak wér dooleel ñu ko kattan ndax li nu mënta ñàkk tey muy liggéeyal sëriñ Saliou Touré tey moom moo ñu ciy fital tey moom moo ñu ciy dooleel tey moom moo ñu ciy wétali toog di ñuy toog ak jëmmam ji daf ñuy dolli pas-pas di ñu dolli yitte suñu digg ak sëriñ Saliou Touré kon sëriñ Cheikh sëriñ Ndiogou Ndiaye mi ngi sant mboolem mbokk yi mu àndal itam ñoo ngi sant ndax gis nañu ni waxtu wu ne la sëriñ bi génn nit këram muy taw muy naaj muy sedd muy guddi muy bëccëg toqablowul benn taalib kon nag noo ngi ñaan sëriñ bi dolli la fa yàggal lool te gën laa dolli ak wér te saa soo geesoo gis na noo ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yii nu yëkkati di sant it Cheikh Ndiogou ci jokk gi mu jokk suñu diggante te lépp jëmmi sëriñ bi rek waral ko ndax noonu amunu sëriñ bi rek am nu ñu waaye def sëriñ bi tax nga def ñu noonu ndax boo dindi woon sëñ Saliou Touré ci ñun nit duñu romb ci benn di jàdd di ñu nuyu boo dindi woon sëñ Saliou Touré ci ñun nit ñu yës ab xaj kon lu nu nit di warmaale sëriñ bi la du noonu loolu xam nañ ko baax a baax kon nag sëriñ bi tax nga def ñu nii ñoo ngi lay bàyyi moom yàlla na dolli sa kattan dolli sa wér ci barkeem ak yërmandeem wasalaamu aleykum wa rahmatullah bismillah. jëriñ Ndiogou Ndiaye tey nga ñëw jóge sa waa kër def ni nga daan def jóge sa kër ànd ak sa waa kër ànd ak say famille say am di jàmm say mbokki si waa diine ji nga ànd ak ñoom muy tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yëpp ànd ak yow nga ñëw tey jii ñëw di siyaat si sab sëriñ sab sang muy sëriñ Saliou Touré ci bésu bi nga xam ne ci la jëm mu di safar nga xam ne murid yi amuñu lu dul moom tey ban yëg nga am tey ji sa bés bi ak lan. waaw sëñ Xaadim gën naa bañ sant si sëriñ Saliou Touré ñaan bi yàgg fi pàkk ginnaaw bi ñu sant yàlla sant sëriñ Saliou Touré pàkk bi nga ma dalal mooy jàkkee murid mooy territoire kullu kuy murid kër sëriñ Tuubaa gi di kër sëriñ Saliou Touré fii jàkkee murid laa taxaw di wax ak yow gannaaw ba ñoom li ko murid yëpp di defee sub sëriñ Tuubaa bi jëp si ñun amuñu kullu sëriñ Saliou Touré kenn mënu ko ci màggal ñoo
raasaatu raasaatu jëli am li nga mu dajale ko wut si Serigne Saliou Touré lenn rek benn genn mbégte lañ ci am muy yëg ni suñu akus néew jébbale ko Serigne Saliou Touré tax na moom dañu ni ñu ko doon defee nag ànd ko mbooleem ñu ko ci tuuti yëpp ñëw ndax bu baax gi moom yëpp koy béggee ñun ni ko moom yëpp defe lañ ko defee rek waaye liggéeyu mag ña la ñu roy muy bu bis bu jotee ngër li nga am yëpp wuti sa sëriñ dem di seg sëriñ bi kon loolu loola naa suñu xaar yi ci loolu lañ nekk noonu lañ ko defee da wutiwaat indiwaat barke Serigne Saliou Touré. waaw tey ñu gis ni ba nga ñëwee it njabootu Serigne Saliou Touré bi si njiitalu seen Cheikh Touré moo dal la dal boo xamante ni ñëpp teg nañ seen bët tey nga ba nga jàkkaarloo seen Cheikh ak kaddu gi nga xamante ni moom nga jokkalanteeg seen Cheikh ak seen Cheikh li ma tontu tey ci turu baayam bi léegi yow loolu lan nga ñu ciy wax. loolu jëf ji sëñ Cheikh la moom boobu lay jëfal kon moom boppam lay waxal lu waay jëf ci sëñ Saliou Touré suñ Cheikh la jëfal Cheikh Mouhamed Bamba Touré bi muy waxee boppam lay waxal ndax moom mooy kër gi moom mooy Serigne Saliou Touré li ma ciy yëgaat Serigne Saliou Touré waxal wax man du la neen bi sëñ Cheikh waxee Serigne Saliou Touré waxal